ndax gis naa fi koo xam ne ci yéen fu mu toll ma nga naan France dégage Amérique dégage ah Turquie dégage Angleterre dégage mais France dégage waroon nañ ko rus man maa ngi rendre hommage jigéen ju mag nekk première dame fii ci Sénégal muy madame Viviane Wade tabaxal ñu fii hôpital bu mucc ayib maam Ablaye Wade liggéey fi liggéey bu am solo ak kenn koo xam ne rek war da ngay xool sa intérêt personnel waroon nga cee xool tey madame Viviane Wade moomu France la jógee Karim Wade mi ñuy wax fii tey am ay nijaayam am ay cousinam am ay mbokkam ñu nekk ca France nga bëgg a dégager France te mbokk fii ci réew mi Souleymane Ndiaye barki démb mu defal ñu lu rafet bi équipe nationale sénégalaise di football yaayam lan la du française ci mondialisation lañ nekk nañ ñu dimbale président Macky Sall xam na loolu te gis nga yow mii ku fi taxaw di wax ndax dama fee dégg léegi ku wàcc naan xobu xël tax xajul ci gémmiñu tef la wax fii ay jaxaluur ñoo fi nekk macha allah fii tef nekk fi jaxaluur a fi nekk président Macky Sall àndul ak tef àndul ak ragal àndul ak kuy yox-yoxi àndul ak kuy tooñ dëgg la ñu wax fii ma ne monsieur le ministre ñun ñëpp dañoo war laa jàppale ci assurer sécurité intérieure ndax kenn ku ci nekk ci ñun koñ boo nekk rek ku fa jub xam nga ko ku fa jubadi xam nga ko waaw lu tax duñu dénoncer lu tax duñu dénoncer dañoo war di dénoncer dañ laa war di jàppale sa budget bii waruñ woon a yem budget bii nga xam ne moom la président Macky Sall nattal rek ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñun dafa war a contribuer ndax ku ne xam na ne sécurité réew mi fi mu toll nii macha allah ñiy mer ñëpp dañoo nekk ci lu dul dëgg wala ñuy waaj njubadi wala ñu am ñuñ lëkkaloon ñooñu nag ku ci def lu jubadi ma ne rëqal ndigam lu mu laaj ñu def ko. monsieur le ministre damaa dégg fii léegi ku fi taxaw daan ne la lan moo tax ngay sécuriser sëriñ si bàyyi sëriñ see waa ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maa ngi moom ñooy bokk ci biir nga wax sa wax mu teggeeku nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw ku respecté suñu kilifa ñu respecté la ku respecté wul président Macky Sall président de tous les Sénégal ñu teg la sa place ragaluñ maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi maa ko wax ma ne monsieur le ministre xoolal ku fi bindoo ne tama ñu tege la ñaari boor président Macky Sall lu leen seen sëriñ jaral ñun jaral nañu lu ko raw moom lañ àndal tey moom lañ àndal suba moom lañ àndal gannaaw suba ma ne sëriñ day jël li yàlla wax mu def ko di koy sëriñ mooy lan ku fi yàlla teg nga ànd ak moom su yàlla jeexalee nguuram nga ànd ak keneen ka fi yàlla teg sëriñ noonu lay doxee maa ngi sant nit ñi di gërëm nit ñi di leen wax ne xoolal ma ne ay président Macky Sall gi suñ bakkan lañ ci teg lu mu leen jaral nañu ko wasalaam